salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu beneen émission waxtaan si xam-xam ambiance su tournage bi mooy demee noonu moo tax saa su ne ngeen gis sëñ bi di reetaan loolu ambiance tournage bi la mooy waral loolu ñuy wax ñii dañu seetaan rek adresse bi te mu ngi nekk Golf Sud fële sa cité Aline Sow ku ñëw ba foofu rek incha allah soo ñu woowee dinañ la jël si numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu ñaan rek yàlla jàmm am Sénégal sëñ Aliou tey ji ñu bëggoon waxtaanee loo xam ne nii ay ñu ngi leen di tuddee ay mala yoo xam ne dañu faral di dëkk ak ñun tey gi ñu bëggoon waxtaanee njëriñu muus. waaw ñu ngi leen di nuyu te di leen fay di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin waaw wàllu muus nag surtout nag muus sunu borom ni ko yàlla bindee la daa doon mala moo xam ne tey mën nga ko gis mu nekk ci kër yi ngeew gi rek sonal la nga foog ni doon na mala moo xam ne ñàkk na njariñ te yàlla daf ko bind ba noppi defal ko njariñ yu yaatoo yaatu surtout muus mu ñuul ci wàllum baatit danañ ci liggéey yu am njariñ mag ñi lu ëpp daan nañ ci liggéey gàllaaj gi ñu woowee kum rek ñu ngi koy liggéey ci yaxu muus bu ñuul dafa am yoonu nuuraani yu am yoonu sulmaani yu bu nekkee yoonu nuuraaniwu bi muus ma dafa am aaya yooyu jàng ba noppi daal di koy tëfli raay ko ci bopp bi ray ko boo ko rayee nag nga jël muus mi danga koy rendi nag rendi gu dagan nga jël muus mi daal di koy booleeg aaya yi nga xam ne moom nga jàngoon nga togg ko moom boo ko toggee moom nag ba mu àgg nga daal di jël ba nga jël yax yi nga seppi ko ba mu deñ ba mu set boo ñi nga xam ni tey xam nga yàpp muus doo ko jëfandikoo ndax dafa am ay sell am na ay dëkk yoo xam ne ci Sénégal gi xam naa leen bu baax dañuy lekk yàpp muus waaye moom muus jarul di lekk ndax dafa am sell te loolu lépp lu am sell jarul lekk nga jël yax yi benn bu nekk da ngay jël seetu bi nag dafa am ay yi moom la ñuy bindaat seetu bi moom lañ koy ëwee dégg nga seetu bi yaa ngi koy ëwee deru ñàngoor nga jël seetu bi daal di tiimale boo tiimalee yax bi nga xool yax bi génn ci seetu bi sekkale yaa ngi fii tëdd yax bi bu génnee ci seetu bi nga xam ne bii baaxul nga teg jëlaat beneen yax kazalikat xool noonu waaye nag doo jël yax yoo xam ne yax yu tuddee de yàqu articulation la ko tubaab di tudde mooy sofe yi dégg nga fa nga xam ne fa la arthrose di jàpp kii rhumatisme fi muy jàpp yax yi nga xam ne moom la rhumatisme di jàpp yax yooyu ngay jël muy sofe yi ngay jël di xool benn bu nekk da ngay jël nga xool boo xoolee feeñu ci seetu bi nga xam ne yax bi mooy bu dagat moom ngay jël nga jëfandikoo su ko defee nag nga jël nag kii bi téere bi ñu ëwal la ko buñ la ko ëwalee ba noppi nga takk ki la koy ëwal du sol yëre te fa muy nekk it làmp du fa tàkk sondeel lay taal wala it te weñ du ko dal day dugg ci sànki ki koy ëw weñ du ko dal mooy weñ yi naaw warul dal ci yaram bi warul di ëw di dàqay weñ ak yooyu dégg nga day dugg ci sànke da ngay jël sànke nga takk ko buum mu dugg ci nga daal di koy mu daal di toog ëw ko bu ko ëwee ba noppi daal di lay jox nga takk doo jël nag gaaw yëpp rek takk te defoo dara te demoo fenn léegi nag nit ñi mag ñi buñ daan jàll frontière lañ ko daan defal wala waxuñ nag ku jubadi lool koo xam day jàll frontière ngir liggéey tey jii mag ñi daal di ko koy defal waaye koo xam dafa nar a dem rey nit nga defal ko yaa ngi rey yaa ko dimbali mu rey wala mu nar a dem sàcc doomi aadama nga dimbali ko ci loolee mu jot ci yaa ko dimbali mu sàcc kumre bi nit it koo xam ne dafa amee bor te amul lu mu ko fay te am yéeney fay mag ñi daan nañ ko defal dégg nga waxuma nag kooku nag du doon boru ay millions boru ay milliards lay doon état di ko wër ñëpp di ko wër ba noppi mu am yéene fay dégg nga ba xamal la ni am na yéene fay nga defal ko ku koy seet mën naa ñëw nuyu la dem yoonam dugg ci otoom nga taxaw di ko xaar
te moom mi ngay seet moo nekk ni war nañ la photom xam nga kanam nga xam kooku mooy kum rey te si muus lañ koy liggéey muus mu ñuul lañ koy liggéey amaat beneen yoon boo xam ne dañuy ut muus boo xam ne dafa juddu te xooleegut dégg nga muus moomu nag boo ko jëlee da nga koy rey deret ji ngay def saafara si moom it boo koy bind bët du la gis nee nañ ku la gis balaa ngoon ñu tàgge la ko bët du la gis nga fàttu sa néeg daal di lal nag perkaal bi boo lalee perkaal bi toog perkaal bi da ngay dagg xaatim bi yaatu la nga dagg xaatim bi toog ci biir boo toogee nga bind ko ba noppi boo paree nga jël téere bi nga laxas ko ba noppi daal di koy jox ñu ëwal la ko téere boobu it kenn du ko jël rek di ko kii seere déedéet téere boobu da nga koy jël da nga koy sol boo ko solee da nga koy solee sa suuf simmee ko sa kaw dégg nga da nga koy sol waxuma la kii du am gaw xam nga téere normal dafa war a am gaw waaye kooku du am gaw da ngay dugal say tànk nii nga sol ko dégg nga ba mu seere waaw waaye du am gaw boo koy simmi da nga koy simmee kaw kenn du ko simmee suuf dégg nga noonu la téere bi di mel waaye muus mu xoolee gut lañ koy def am na nag ñu naan muus mu ñuul bu xoolee gut déedéet ajuwu ko muus bu xoolee gut léegi la ca mag ñu wax te li ma lay wax nii secret buy jàppale léegi dégg nga waaye muus mu xoolee gut ngay ut yaa xam foo koy amee muus moo xam ne dafa judd xoolee gut yomb na boo demee rek muus yu jigéen ñi bari dañuy jóg nga daal di ciy jël doom daal di koy leen di jël deret ci def ci saafara toog nga bind ko loolu it yoonu sulmaani yu la yoonu xam-xam bu ñuul la amit beneen yoon boo xam ne dañ koy liggéey si wàllum kumre boobu it waaw waaye boobu nag moom baaxul bëgguma fi sax wax ndax dafa ñaaw ñu koy liggéey muus mu ñuul la ñuy jël daal di koy dugal ci cin sotti ko saafara si ub cin bi takk ko ak ceen ba mu dëgër muy yuuxu ba faatu bu paree nga daal di jël bopp boobu nag lañ lay liggéeyal waaye kooku moom juba di dëgg lañ koy defal waaye moom kooku ñun nag du ñu liggéey xeetu liggéey yooyu ndaxte loolu daganul tey bakkan kenn du ko rayee noonu daganul donte mala yi ëllëg yàlla du leen àtte day def lépp suuf ndax mala yi dañu yàlla du leen fee indi ngir ñu jariñu beneen yoon bi ma waxoon nag ku dégg muus dañ koy rendi nangam dina la jaaxal waaye rayoo ko ngir bànneex te loolu la yàlla di araama loo rey ngir bànneex loo rey na fekk nga koy jariñu donte deret jakk se nga soxla dégg nga loo rey te nga koy jariñu dagan na wextanu muus mu ñuul dinaa la jàngal secret boo xam ne ku bëgg gis jinne soo ko defee gis jinne baa mës ngaa dégg loolu sëriñ bu lay jàngal ba lay jàngal boo bëggee gis jinne da ngay ut wextanu ginaar gu ñuul ak wextanu muus mu ñuul nga boole ko tusngal yi ñi tusngaloo ki jouru tamxarit la xaw ma tusngal yooyu nga koy boole léegi est-ce que amati na war naa am de si maire yi jaay kii yeeg yooyu nga wut tusngal nga boole koog moom gis nga boo naan fareet boo ubbee say bët jàkkaarloog jinne nag yaa xam nag jinne moom dootu la rombeeti te doone ko yaa ngi nii taxawal dégg nga mu doon xam-xam woo xam ne xam-xamu mag ñi la dégg nga wextanu muus mu ñuul ak wextanu ginaar gu ñuul nga boole ko tusngal boo koy def say bët jinne mënu romb boo gisul waaw kooku amut ay kii wala kaa jinne joo mënti kii bu la mëseen romb nga gis ko mag ñi daan nañ ko def si wextanu Musaa Njuburi waaye Musaa Njuburi dafa jafe te it boo ko jàppee moo doon picc moo xam ne moo doon yëgal Suleymaan moo te it boo ko jàppee day xaru te picc moo xam ne la fu sàllawlee jinne dootu dox day tiit ba taxam yàlla daf ko may loolu danañ ci noobit Musaa Njuburi bopp boobu boo ko jëlee boole ko karawu naq jigéen ak sa karawu naq nga boole ko sox ko ci bopp bi ëw ko moso perkal takk ko sa lal jigéen jooju sa soxna soosu doo leen werante da ngeen bëggante te jàmm dana bari ci yéen ba mu jaaxal la muus mu ñuul danañ ci listixaara tey muus mu ñuul boo utee karawam nga daal di bind allahu nuuru samawaati masalu nuur yi kamiskaatum fiya ba mu jeex nga fexe koo xam ne set na sell mu bindal la bërxut benn way bi rek mooy bisimilahi ruuhi ba ixtadat boobu la lay bindal benn yoon rek nga boole koog moom di ko ñegenoo luy xew da nga ko xam dégg nga bëtu muus it dañ ciy def da ngay ko tey bëtu muus dañ ciy leeral bët tey dañ ci maye kas bu mooy koo xam ne lu nar a ñëw suba bu tëddee da koy gis dañuy jël bëtu muus mu ñuul ak bëtu njugub ñu boole ñaari dëbb ko boole ko tusngal nit ki di ko tusngaloo ci kaw bëtam kooku day tax nit ki luy ñëw lu accès gu tey ji day gént gis ko ba xamoon ko te moonte loolu
gis nga dayee boobu cash bu boobu yàlla daf ko may nit. nit di xam benn mbir ba mbir mi day ñëw xelam doot di ko wax ni xamoon nga ko. ndax yàlla dafa bind ruu ak yaram mu teqali leen si biir yaram. te yàlla kenn xamul lu dafa bind ruu ak yaram. mu teqali leen ci biir yaram. comme tey nga jël benn mbuus dugal mbuus mi dugal ca sunguf nga teqali mbuus mi sunguf si te ñoom ñaar ñoo nekk ci biir dégg nga mooy ruuxu ak nit léegi nag ruuxu day xam lu bari ndax ruuxu kenn xam ko moom moo xam lu bari. day xam lu ñëwagul di xam looy def ji xam lépp. yow nag nit ki yow yaa ko dul xam. waaye ruuxu bi xam na ko. léegi nag yooyee da lay permettre ruuxu bi di la contacter di la xamal. di la xamal li ñëwagul lu bari ba dara du la bett. ba ngay wax nit ñi mujj gi di leen jaaxal. macha allah ndeysaan xam naa ne temps foofu la yem. secret muus mu am na solo lool. danañ ci ñëwaat. danañ ci ñëwaat ñu gën cee développer. incha allah secret bi am na solo lool li ko yàq rek mooy jën boo teg daanaka suñ foo fekkee da koy tarafu yóbbu ko. loolu moom mooy problème am. waaye baax na ci kër loolu sax. adresse bi moom moo nekk fële cité Aline Sow ci wetu jumaa ji soo ñëwee ci numéro yi mu 78 287 25 44. beneen bi di 77 853 67 95 ni ko sëñ bi di waxee da ngeen insister rek mooy tax nga jot ndax appel yi dañuy faral di bëri. waaw te ngeen di woote ci WhatsApp bi ngeen envoyé ci message incha allah loolu leen bëgg rek dinañ ci dox di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.